Assalamualaikum, Mbokki Andal, Chen Chen YouTube, Dari Al-Quran. Nuy nañ len ziar len waye tamit di len bal haqq di len balu ci wéru té demi nek muy shahru Ramadan ñaan yalla mu jéggal ñu suñu bakkar ñu ñëpp lepp lo xamantene def na nga ci lu baax mu neew wala mu bari suñu borom subhanahu wa ta'ala fulal ñuko lepp lo xamantene tamit safan bal suñu borom subhanahu wa ta'ala jéggal ñuko mom moy yoré jéggal mom moy jéggalé ku ka neex mu jéggal tayit bu ko jéggalé duñu wañi dara kon bok suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla ñu boole jéggal ñu ñëpp mbokki tay ñi bëgg indi 8 points yo xamantani képp kuy jàng war nga takko ak mom moy 9 secret yo xamantani képp ko xamantani kat da ngay jàng en ligne war nga takko ak mom 9e bi nak mom moy benn ñaanin lo xamantani ci ñaan la nek go xamantani dañ koy partager ak ñëpp bu ko défé képp ko xamantani ya nga bëgg teud nga koy def bari na lu ci nek ci ay ngeenel bari na lu ci nek ci ay tiyaba ken xamul num toll li nek ci ay ngeenel bo setané vidéo bam diex inshallah rabbi dañ la wan ñaan gog nga xamantani mom lañuy wax way bala ñu ñew ci ñaan gi dañuy ñew ci 9 points yi wala bok 8 points yi nga xamantani kep ko xamantani kat da ngay jang yoon la kat nga takko mom boko takko inshallah rabbi li nga am ci ñaan gi dañ ko bëgg bu nexe yalla inshallah rabbi kon ñu ñew ci 9 points yi premier point bi mom may pass pass nit ki dafa wara am gëm moy manam gëm sa xol ni yow kat da ngay dem ta ken dula teye bu nexe yalla inshallah rabbi damay soobu ci njang mi tay lay doga tambal njang way damay gëm ni kat njang mi ma soob dina ci wacc alquran wala dina ci mokal alquran bu nexe yalla lol moy gëm lol may pass pass nga wara am gëm bu sel bu rafet pass pass bu sel bu rafet mbir mi bo soba rek da ngay dem waye bo amul lolou mom may waral en general ñi ëpp buñ soba ci mbir dañuy essay ñu manam mbir mi du soti da ngay dem ci tambay am dañuy bëgg mais dañu am pass pass ak dog ak yene gu sel go xamanteni mom lañuy soba kon pass pass di nek lo xamanteni moy premier point bu am solo moy manam nga yene sa xol mbir mi ka dina ci dugg tay dina ko réussir dina soti lol moy premier point deuxième point bi mom moy concentration njang kenn mënta njang te do concentré mënta nek njang bokay def une bok da ngay nango top nango jël sa temps lepp concentré ci leçon mo xam da nga tim ki lay jangal daf la tim mo xam daf la sori comme nak njang en ligne ni def ki nga xam mom moy jang mom moy am mat gu toll ni mom mo bëgg ni lay def ak ngeen concentration nak len dong mo la kay may manam nga ber wir fo xamanteni yow dong ya fa nek ken dula deranger bu ko defé leçon biñ duggal nga top xol ke setandal ke ben par ben deglu li nga xamanteni non lañ kay waxé concentration bu kon dafa nek lo xamanteni mën ta ñak te bép mbir mu ñu def tamit te concentré wa ci def na ni dana def trop nga am ka ni nga bëggé ndax dafa nek la mbir affaire bo xamanteni da nek mom moy soti mbir yépp ni manam nit ki lepp lo xamanteni mu ci dugg wala mi ngi koy def wala mi ngi koy tew daf ko wara tewlo xel ak xol waye bañ ko tewlo ay bëtt ak ñok kessé di bay lu dugg genn bi ko ñettel mom moy bép vidéo bo xamanteni def nañ ko da ngay jang en ligne da nga bok ci chaîne bi bép vidéo bo xamanteni dugal nañ ko dang ko wara jël nga sétan ko da ngay ñew ci YouTube bi bép vidéo bo xamanteni dugal nañ ko nga jël sa temps nga sétan lepp A B Z dafa nek lo xamanteni nak lu jafé la muy manam dañu am ben fièvre ñi jël ben mbir agalé ko ba mat muy manam sétan ko ba mat ñu sénégalais lool dafa nek suñu problème ma ngi lay conseiller bép vidéo bo xamanteni dugal nañ ko lu temps bi xat da ngay jëm nga sétan ndax mom mo lay permettre benen vidéo bi stop nga mëna xam li ngay def way fekké né ndugal vidéo nga sétan xaj bi baye xaj bi boba daf lay jural ay problème way tam daf lay jural ay choona ci bir jaan kun bép vidéo bo xamanteni dugal nañ ko lu temps bi xat lu met da nga fexé nga sétan nga fekké né mëno ko sétan ci journée bi nga baye ba guddi ba nga xamanteni dal nga sétan te vidéo da ci bax bokk sétan nga dal moy manam
nga daal di toog jël sa temps mooy li nga wax si concentration bi rek nga jël sa temps ba xamante ni instant yow sax waroo def dara nekku lu lay téye boo defee nga daal di seetaan vidéo bi dana la permettre nga mën a gaaw a jàpp leçon bi. Quatrième point bi moom mooy nangoo sacrifier sa temps si njàng mi, nangoo jël sa temps def ko ci njàng mi, ndax njàng mi na la wóor naa ni boo ko joxul temps tamit doo ko am ni nga ko bëggee, waaye nag boo ko joxee temps mën nga si am lu kawe sa njot. Li tax na nga war a sacrifier sa temps mooy jamono ji dafa bëri ay programme, chaque jour jamono bu nekk ak programme yi nga xamante ni moom mooy daw si télé bi, programme yi nga xamante ni mooy sa programme bopp, yooyu yëpp dafa nekk loo xam danga ko war a bàyyi xel. Moo tax da nga war a jël njàng mi wutal ko heure boo xamante ni exact bu jotee da nga koy suivre bu fekkee ni da nga bëri programme. Bu fekkee ni bëriwa programme nag mën nga kat leçon yi chaque bu duggee si YouTube balaa ngaa def dara nga seetaan vidéo yi ba mu jeex doogaa di xool looy def. Kon il faut nga nangoo bàyyi dara def dara, te adduna tamit noonu lay demee, boo nangu ta bàyyi dara def dara def naa ñu doo am dara, il faut que da ngay bàyyi li def lii. Cinquième point bi moom mooy di nangoo tari li ngay jàng di tari, te bu nee jàng njàng àllin di tari dana la jaaxal trop, mais lu mën a nekk la ci kaw yow nga am mat gu toll ne mën a téyel sa bopp. Ba nga gisee vidéo yi nga xamante ni moom lañ mujjee dugal, boo xoolee am na système bu ñuy doxalee boo xamante ni képp koo xamante ni respecté nga ko da nga mën a xam leçon yi normal. Muy maanaam dañuy ñëw wax leçon bi buñ ko waxee ba pare ba expliqué yëpp ba pare wax ko wax benn yoon noonu dem du am explication du am dara. Bu ko defee dañuy bàyyi vidéo muy daw noonu duñ wax dara. Bu ko defee yow yaa koy xoolal sa bopp yow mi nga xamante ni yaa jàng waxal ko sa bopp, boo ko waxee ba pare après ñu ñuy ñëwaat ci biir vidéo bi da nga bàyyi mu daw lu mat 5 minutes yoo xamante ni duñ wax dara dañ lay bàyyi nga xoolal ko sa bopp. Boo xoolal sa bopp ba pare après ñu ñëwaat ci biir vidéo bi waxaat leçon bi, bu ko defee yow mi nga xamante ni yaa ngi doon xoolal sa bopp di ko wax da nga xam mooy yi nga xamante ni wax nga ko mu nekk noonu ak mooy yi nga xamante ni wax nga ko nekk noonu. Kon foofu benn point la boo xamante ni mën nga si taril sa bopp. Li ko ñaanal tamit mooy maanaam boo demee jàng leçon bi, xam nga leçon dañ koy jàng, mooy maanaam boo jëlee leçon bi jàng ay yoon ba nga xamante ni wóor na naa ni leçon bi kat léegi maitrise nga ko, boobaa léegi da nga koy waxal sa bopp, jarul ngay xoolati kii bi jarul ngay déglooti audio bi nga xamante ni mooy ànd ak vidéo bi, mais boobaa da ngay ñëw nga waxal ko sa bopp. Boo waxalee sa bopp yëpp ba pare indi ko boole ko, boobaa après nga daal dem nga dégluwaat li nga xamante ni moom mooy vidéo bi. Boo ko dégloo da nga xam mooy yi nga xamante ni wax nga ko mu nekk noonu ak mooy yi nga xamante ni wax nga ko nekkul noonu. Comme boobu benn point la boo xamante ni mën nga si taril sa bopp, mooy maanaam natt si sa bopp yow sa njàng fan la toll. Sixième point moom mooy maanaam di toppaat li nga xamante ni moom nga weesu ci vidéo yi, di toppaat vidéo yi benn par benn di ko révisé waat, ndax daf si baax njàng daf da nga war di toppaat li nga weesu. Moom mooy tax nga mën a xam yeneen secret yoo xamante ni ñu ngi woon si biir njàng yoo xamante ni doo xam. Kon toppaat bi dafay nekk loo xamante ni daf lay arrangé si ñaari côté, benn dina la may nga mën a gën a mokkal leçon bi, deuxièmement bi dana la may tamit nga gën a xam yeneen yi nga xamante ni moom moo nekk ci suuf yi nga xamante ni ci jaar bu njëkk ba xamoo ko woon. Mais maanaam dañ naan la boo si jaaree benn yoon dana am loo xam, mais boo si jaaraatee am leneen loo si dolleekuwaat, boo si jaaraatee am leneen loo xamante ni dana dolleekuwaat. Kon maanaam bi révisé waat leçon yi dana si am solo trop tam dalay permettre yenn leçon yi nga xamante ni day ñëw sax day gën a yomb si yow, ndax day dem ba xam da nga koy mokkal comme yi nga xamante ni noonu nga mokkalee fatiha wala leneen ak leneen. Kon di révisé vidéo yi dana si am solo, di toppaat vidéo yi jël benn jour boo xamante ni kenn dugalul leçon ko toppaat vidéo yi nga xamante ni jot nga ko dugal chaîne bi yëpp, donte mënoo ko sax nga programmé ni chaque jour que dinaa topp ñaari vidéo wala ñett. Boo ko def bu yàggee leçon yi moom mooy dem ba xamante ni moom mooy ñëwal boppam su te doo si am benn coon. Kon sixième point bi moom mooy maanaam di toppaat li nga xamante ni moom nga weesu. Septième point bi dafa nekk point bu am solo, mooy maanaam di prononcé mooy comme ni nga xamante ni noonu lañ koy jàngale, mooy xaref yi nga koy tudd bu leer nañ comme ni nga xamante ni noonu lañ koy jàngalee ci vidéo yi, ndax loolu dafa nekk benn faiblesse boo xamante ni dafa bari ci njàng yi, ndax njàng yi ay façon lañ, dafa bari ay façon trop. Léegi nag ñun nag ni nga xamante ni moom lañuy jàngale mooy ni nga xamante ni ñëpp dëppoon nañ si kat moom mooy yoon bi nga xamante ni moom mooy bu tegu.
ndax moy dañ koy tuddu malaria nañ ben bu nek dafa am ni ko wara tuddé mais dafa am ño xam dañuy jaawale ko ma jox la exemple digënté ha ak ha ni bari ni ko jaawale dañ nan ha dañ ñëw rek ni ha ha tamit ñëw ni ha té fo dama am différence té li gëna bon moy manam yaq li nga xamanteni mom moy alcorane dara baax ci kon yëm nga xamanteni ya jang moy ni nga xamanteni ñun non lañ koy tuddé dañ ko wara indé non ba mat sekk leer nañ ndax ni ngeen indé non ko dafa nek lo xamanteni nek lu yomb rek nga ñëw man choona deggantan mom moy tax nga mën ko ba fay nango concentré ci vidéo yi tax dafa nek lo xamanteni bokay jang sa bolige choona biir bekk yépp daf ci and min nak say batu ba bokay wax in bokku daam fuñu jigi batu ba bokay wax day metti batu kho yépp bokay wax daam fuñu jigi kon da fay leer nga concentré wu baax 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 ci moy ni nga xamanteni non lañ koy waxe pour nga mën ko wax ak fi nga xamanteni fi lay jugge benn bu su nek mu ci agge tan ni mo bi kat bokay wax da fay jugge ci fi nga xam moy bali wala da fay jugge ci fi nga xamanteni moy bakkat wala ci biir lay jugge moy yeb daf ci at kon nekul lo xamanteni duñuy wax la ni rek dal ben nga wara wax ba pare dik jafé 8ème bi mi manam bu wessu benn leçon te mokk bu wessu benn bind te mokk lolou dafa nek lo xamanteni lu ama am solo la bala nga wessu ben bin na mokko ba pare mi men ki tabax bala nga tek bo tege brik bala nga tek ya benen brik na bin bi nga tek djub ba pare ba normal bala na tan djul nga doga tek benen sino boko defé tek yu deung rek li ci le mudi leppay ñew deung fondement bu deugere li ci kaw leppay bax mais fondement bu deungé li ci kaw leppay deung kon mom may lool manam bu wessu ben leçon te mokko leçon bu ndugal boko deglo ben yon comprendre ko deglu wat deglu wat ka 2 fois 3 fois bala mat 5 fois dang ko comprendre wala bala mat 10 fois dang ko comprendre way fekkene da nga wessu leçon tay ni dougal leçon tay mu xawa jaxé nga tayel ci rek boba day waral nga tegg la ay leçon yu bari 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 te bu bare daf lay indi choona te day dem ma xam da nga day tax nga décourager ci nga xamantane mo jang motax ma lay conseil heure buñu dougalé ben vidéo wala leçon buñu mënti dougal du mu jaxé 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 nga concentré wu nga gëm yalla ni leçon bi dama kay mëne fass bala bala bes be mat moy manam bala 24 heures di mat ni leçon bi force dina ko man bok defé bo amé dogu baba pass pass bi rek suñu mbam subhanahu wa ta'ala da la fekk ci way fekk ni dañu dougal leçon mu xawa jafé nga daw boba da fay andi benen choona té def na ni lu bax day metti ba paré doga di yom kon def na ni lool moy 8ème point ñew ci 9ème point bi 9ème point bi fa nek ben secret bo xamantene bu ama am solo la ci ñi nga xamantene am nañ jabot waye tim ci ñi nga xamantene ñi ngi jang ba tay dafa nek point bo xamantene kep ko xamantene ya ngi jang def na ni boko dege benefice la ci yow motax dañ nan xalé bi fekke sa dom la jamono bi nga xamantene yobbu nga ko daara mu tok fa rek dañ lay bindal set ci safara yow way juram da ngay set wé ci safara waye mu fof mom xalé bi tamit da fay set ci safara kon lol def na dara dak manam yow way jeureum da ngay set ci safara mom xale bi da fay set ci safara waye tamit serigne bi nga xamanteni mo kay jangal da fay set ci safara te sun mom subhanahu wa ta'ala da ngay bindal yeen ñepp kawé mais manam yekati ko dara ji kon mu nek lo xamanteni kep ko xamanteni kat am nga njabot war nga leen yobbu ñeen jangi alquran ndax set ci safara kat def na ni kan ku nek mom ngay ñaan kon batay bok na ci 9ème point bi ñaan go xamanteni kep ko xamanteni yaangi tedd def nga ko mu nek ñaan ko gatt go xamanteni kep ko xamanteni yaangi tedd def nga ko mi ngi melne nga fekk jinni jam nga jox len ken ku nek dinar ci urus wala or wala khalis waye tamit melne nga ko xamanteni jang kamil alquran kep nga acc daaji acc sa giiru dundu gep omra sa giiru dundu gep waye tamit laq nga ngeureumal suñu borom subhanahu wa ta'ala waye tamit jenn nga aljanna suñu borom subhanahu wa ta'ala ñaan gi nak mom moy da ngay def say boy teud nga daadi jang fatiha ben yoon nga jang fatiha ñent yoon moy alhamdulillahi rabbil alamin nga jang ñent yoon da jang qul huwallahu ahad ñett yoon da def bahiyatu salihat bu digi bahiyatu salihat ma subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allah akbar ngad kay def ñent yon ngad def astaghfirullah alazim dal di kay jang tamit
fukki yon momit astaghfirullah alazim allazi la lil hayy wal hayyum bam nga jang astaghfirullah alazim allazi la lil hayy wal hayyum bam nga jang fukki yon ba pare nga da julli sunna nabi sallallahu alaihi wasallam dal di def fukki yon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wal ga def julli gi mulay beug wax allahumma salli ala miftahi dari salam nga jang fukki yon allahumma salli ala miftahi dari salam nga jang fukki yon allahumma salli ala miftahi dari salam mo ngay jang fukki yon boko defé jariñ yoy mu la limal ci ginaaw yépp am nga ko té amna yeneen secret yo xamanteni mi ngi ci ginaaw yo xamanteni buñ ko do lim fi lañu fanan kon def na tay video bi lol la won indi li nga xamanteni mom may képp ko xam koy jang war nga ko takkol mu nek ay secret yo xam yu am solo la kon di len jajeufal di len dig jajeufal benen video inshallah rabbi di ngeen jëf